Diop doo yi noonu Diop doo yegsi na borom daara noonu si kanam borom daara loo Diop doo yi noonu Mama Daan tas yaakaar dañuy dem rek jëli ko dégg nga barki sëñ Bamba sëñ Fall tas yaakaar Mama Daan xeeral borom daan dañuy dem rek jëli ko dañuy dem rek jëli ko Diop doo yegsi na de laay liiral foofu ba mu leer waay laay borom daara nee nañ lii foofu Diop a ngi noonu taxaw Diop doo ngi si biir ñëw na de waaw Cheikh Cité ñëw na de Cheikh Cité ñëw na Diop Diop a ngi noonu Diop dafa teel a yegsi Baba loo gis Baba loo gis ëpp naa tudd si écran yi Baba loo gis Baba hey Diop tay dama yóbbu tay dama yóbbu ay Diop de Diop a ngi noonu waaw mooy si jéem na ma Baba loo gis Baba ku di woote na Baba loo gis waa yu bëri yegg si loolu naa Baba yéen nga ma àdduna ah naa daa mel ni fere ngeen naa ko fere ngeen moom Diop de moom soo waay noonu Diop de ngi noonu ay na ñuy fekk ba fii doo xefee sax ñu dugg Diop de yegsi na ay Diop de liiral leen ñu bu leeral rek ñu wàcc gaaw ah borom daar loo wax waaw moo loolu noo reen rek sëñ Tuubaa morom dañuy dem rek jëli ko e Mama Daan wallaahi Mama Daan loo may wax balaa nga dem waaw li ma lay wax sant ak mbégte ak contentement rek xale gi ni ko dañ ko daan indi ànd ak yóbbu Malika benn bara Sarr ñëpp ñëw barkeel bi benn 22 décembre booy yàq der de booy barkeel bi booy dafa yàlla de barke Seydina dama ko jéggu nag waa Diop la wax waaw sant yàlla rek di ñaan yàlla defal ñu tawfiix rek dëgg la buur Diop de ngoog gone jémbal gi mu nga ànd ak Diop waaye la mu bàq ca tuuf naan. wop pop lam répété bu ko feccee hey tuuf mi naan la Diop tuuf. Diop tey noo ñëwee saa yi moom jëfa des wax mais Mama Daan looy yëngal noonu Diop Diop looy yëngal mais nag Diop dafa mel ni naan dafa am lu ko métti waale. waaw dafa mel ni waaw Diop mii dafa am lu ko métti. Mara ba wàcc na de ndax combat la waaye combat ba wax ja dafa am lu ca rax ba mu métti Diop. combat bi revanche pour procuration la ah. kan am nañu def yëmbal bàyyi li ngay wax. comme jaar ak Alioune Seye Junior waaw wax nga dëgg. tey xale bi ñëw war a bëre doom ndeyam. la ilaha illallah bu njëkkee woon ci kii yegg foofu yëpp ah bu njëkkee woon ci kii ah ci garaay ba yegg foofu sax wop pop waaw bu mu njaam gi dog na
bu jaam bi dog na wax naan ko sa taatu njëwal xale baa ngi nii kii yaakaaru yëmbal nag ci ginnaawam ndeysaan barki yent bi borom Maroc su bëree mu neex bu fekkee mu neex waaw kii moom la xale yi wër mais mobilisation bi yëmbal actuellement fu mu toll Diop waaw mobilisation gënal sibiri demal sibiri waaw man bi ngi fees dell maa ngi fees dell yëmbal ñëpp a génn Malika Kër Massar ñàkk rob géej waaye ñëpp a ñëw jàppale seen xarit seen rek barki yent bi ndax moom mooy sagu yëmbal ndax yëmbal yàgg na ñoo am ay champion mais doye bi ñu am yëmbal moom rek moom la ko fa yàlla jagleel mais Diop gars yi dañ ne combat bi examen la ci Diop 2 moom dem ma laaj ko mu ne ma day passé bac parce que examen yam amoon yëpp passé na ko bac lay def waaw leer day confirmer nii rek bac lay def nii ndax moom ku ne xam na ni tey jii moom bu mu teg tànkam nii du fii pour Mor Kankang te bokk na si man turandoom maa njëkk a toog ne ko jëlal Mor Kankang boo daane Mor Kankang da lay ubbi yeneen porte yoo xamante ni da ngay fu kawe ndax Mor boo xoolee xale yi nekk ci baale bi yëpp dañ koy moytu jëlal Mor Kankang nga wéeti tuuma pour wan nag bu njëkki woon si yow doo gis ñee ndeysaan waaw Diop 1 lan moom maa la ko wax événement la naar le 22 du yomb Diop 2 borom soow ñu may ko mu def ay bagaasam waaw lu mën ta ñàkk la cëy waaw maa daan mais Diop 2 borom soow bi Diop 2 ngi noonu gaay di ñoon di waaj a wàcc oto bi ànd ak turandoom Diop cum turandoo dafa fort yéen ñi ñool sóoraale leen ni turandoo dafa fort da ngay xorom wala noonu ñaan na tiflu ca kaw la ilaha illallah ay lamb baa nga noonu moo tax i noir fi loolu ngay bàccal billahi yow loo wax naa ko ci taari borom tak beda borom boy plan billahi wala borom yëmbal billahi borom son billahi do ya zugle ya lay do ya izo ak mu ama wa ni do sama day da jol bay non di dugg do waajay ni velo nega inshallah borom daaru am na lu muy si bëre turandoo dafa fort yéen ñi ñool sóoraale leen ni turandoo dafa fort da ngay xorom wala noonu ñaan na tiflu ca kaw la ilaha illallah ay lamb baa nga noonu moo tax i noir fi loolu ngay bàccal billahi yow loo wax naa ko ci taari borom tak beda borom boy plan billahi wala borom yëmbal billahi borom son billahi do ya zugle ya lay do ya izo ak mu ama wa ni do sama day da jol bay non di dugg do waajay ni velo nega inshallah borom daaru am na lu muy si bëre borom soow baay noonu Diop 2 ngi noonu ay na ñuy fekk ba fii doo xefee sax ñu dugg Diop 2 yegg si na Diop ayca
liiral leen ñu bu liiree rek ñu wàcc gaaw. ah borom daal loo wax. waaw moo loolu noo leen rek sëñ Tuubaa morom dañuy dem nag jëli ko. et Mamadane. wallaahi Mamadane loo may wax balaa nga dem. waaw li ma lay wax sant ak mbégte ak contentement rek. xale gi ni ko dañ ko daan indi ànd ak yëmbal Malika benn bara ak ñëpp ñëw. barkeel bi benn 22 décembre. barke sa fan xataa booy yàq der de. booy barkeel bi booy dafa yàlla de barke Seydina dama ko jéggu nag. waa Diop loo wax. waaw sant yàlla rek di ñaan yàlla defal ñu tawfiix rek. dëgg la. Diop dégg nga gone jëmbal gi. mu nga ànd ak Diop waaye la mu baax ca tuus naan. wop pop la mu répété bu ko feccee. hey tuus mi. naan la Diop tuus. Diop tey noo ñëwee. saa yi moom jëfa des rek wax. mais Mamadane looy yëngal noonu Diop 1. Diop 1 looy yëngal. mais nag Diop dafa mel ni dafa am lu ko métti waale. waaw dafa mel ni waaw. Diop mii dafa am lu ko métti. Mara ba wàcc na de. ndax combat la waaye combat ba wax ja dafa am lu ca rax ba mu métti Diop. combat bi revanche pour procuration la. ah. kan am nañu def yëmbal. bàyyi li ngay wax. comme jaar ak Alioune Seye Junior. waaw wax nga dëgg. tey xale bi ñëw war a bëre. doom ndeyam. la ilaha illallah. bu njëkkee woon ci kii day egg foofu yëpp. bu njëkkee woon ci kii. ci garaay ba egg foofu sax. wop buubu njaam bi dog na. buubu njaam bi dog. dog na wax naa ko sa taatu njëwal. xale baa ngi nii kii yaakaaru yëmbal na ci ginnaawam. ndeysaan barki yent bi. borom Maroc. su bëree mu neex bu fekkee mu neex. waaw kii moom la xale yi wër. mais mobilisation bi yëmbal actuellement fu mu toll Diop. waaw mobilisation waaw gënoo sibiri demal sibiri. waaw man bi ngi fees dell. maa ngi fees dell yëmbal yëpp a génn Malika Kër Massar Ñàkkorop Géej waaye ñëpp a ñëw. jàppale seen xarit seen rek. ndeysaan barki yent bi ndax moom mooy sagu yëmbal. ndeysaan ndax yëmbal yàgg nañoo am ay champion. mais doyee bi ñu am yëmbal moom. moom rek moom la ko fa yàlla jagleel. mais Diop gars yi dañ ne combat bi examen la ci Diop 2 moom dem ma laaj ko mu ne ma day passé bac. parce que examen yi amoon yëpp passé na ko bac lay def. waaw leer day confirmer nii rek bac lay def nii ndax moom ku ne xam na ni tey jii moom bu mu teg tànkam nii du fii pour Mor Kankang. te bokk na si man turandoom maa njëkk a toog ne ko jëlal Mor Kankang boo daanee Mor Kankang da lay ubbi yeneen porte yoo xamante ni da ngay fu kawe. ndax Mor boo xoolee xale yi nekk ci baale bi yëpp dañ koy moytu. jëlal Mor Kankang nga wéeti tuuma pour wan nag bu njëkk woon si yow day gis ñëwee. ndeysaan waaw. hey Diop 1. lan moom Diop jara maa la ko wax. événement la naan le 22. événement la le 22 du yomb. Diop 2 borom soow. ñu may ko mu def ay bagaasam. waaw. lu mënta ñàkk la. cëy waaw Mamadane mais Diop 2 borom soow bi. Diop 2 ngi noonu gars yi. ñu doon di waaj a wàcc oto bi ànd ak turandoo bi Diop 1 cum.